xam naa kàddu yi dugg ndax bëccëg koor la bëccëgu dafa xat léegi daal loolu fedd li si kóllëre ndax yow moom il faut moom nga ñëw rek ñu ko yaa ngi loolu moo leen yëkkati de ñoom mënoon nañ leen bàyyi waaye ñu ni comme que kilifa gi joxe na ndigal ni mag ñeeg ñëpp nañ jóg taxaw loolu moo leen yëkkati boo defee rek comme li Pape wax moom dañoo ñëw rek pour feddali comme que yàlla dogal na candidat bi ñëwoon na fi rek ñu ñëw rek ci biir campagne bi pour feddali loolu wax ni ñoo ngi ci liggéey bi rek di sàkku ñaan yi xam nañ ni bàyyiwoo waaye itam ñu gën ko dolli ndax bis bu nekk dañ koy soxla bis bu nekk dañ koy soxla donc loolu rek moom moo ñu yëkkati tey nag ñu programme bi ñu def ko ba agsi Taïba Ndiaye tey démb ak tey ñoo ngi fii ci Taïba Ndiaye ba dëgg dafa xaw a kii moo tax ñu jëlal ba ñaari fan mën fee ñëw ñu jeexal fokk ñu ñëw ci kilifa yi te kilifa yi wax kilifa yi yaa ci jiitu fi mu nekk moo fi tay nañ fi ñëwaat rek sàkkuwaat ñëw rek fàtte ñoo bàyyi incha allah ñoom tee nañu lool jërëjëf di sant yàlla bu baax a baax a baax bu jógee ji kontaan nañu dem ci war a def maanaam dañ ko war a sant leen yéen ñi nga xamee tamit yéen a nekk ci tund wi ndax xamee ni yéen a ko xameleeg fii kon yéen a ci jiitu ngeen fiddiliwaat ko tey jii te xam ni jot amul ñoo ngi ci koor te nekk loo xamee ni fenn fu ngeen dem taxawaay bi dafay nekk loo xam ne day xaw a diis kon nag lu ngeen fi am rek xewal lay doon ndax nii ngeen def nii sant yàlla man li ma ci gën a kontaanati mooy li ngeen bokk Ousseynou bokkaat ci yéen nga xam ne ñun ñii suñu njaboot dañoo bokk ci yéen ñoom sama jarbaane gi ñoom ñëpp a ngi ci biir kon loolu dañ ci gën a kontaanati nga xam ne lépp ci waa tund wi rek la kon loolu mu gën a dëgër sax yal na yàlla jàppale ndax kàddu gi du yàgg ndax nu mu demee la yal na yàlla jàppale lu ngeen bëgg suñu borom yal na ko yàlla jàpp ni bu baax a baax a baax dina am ci lu fokk seen jor kon nag damay yemale kàddu ko jox sëñ bi barkalu ndax maanaam comme temps bi dafa xat ñu ci bëgg a wax yëpp sax mu ne su ko ci wax kon jërëgee yëpp doon jërëgeen jërëgeen asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar di leen dalal bu baax ci turu sëñ bi sëñ Modou Moustapha Mbacké di wax ni wax dëgg yàlla li ngeen def ni rafet na lool ndax moom kilifa la
te fii ngeen ñëwit de barab bu yaakaarloo te barab bii moo ko indi Taïba Ndiaye ndax moom dëkk fi Touba la dëkk waaye barab bii sëñ bi ñëw def fi ñetti fan moo tax mu bàyyi cosaanam ñëw fii ci dëkk bi nekk ak ñun ngir jëmi sëñ Touba ak barab bi kon bu ngeen dee def campagne jóg ñëw ba fii ci moom ngir maanaam taataan si ay ñaan loolu lu mu bëgg la lu mu sant lu mu leen sant bu baax a baax la di leen ñaanal yàlla bu baax li ngeen di wut moom kenn ku ci ne li ngeen wut yaa ko xam comme yéen ñëw ngeen ba fii tamit li ngeen wut yàlla na leen ko suñu borom defal ndax loolu rek mooy li ci am solo yaakaar ngeen fi ñëwee yaakaar du man lu dul ñaanal leen ci wala suñu borom defal leen ci jàmm defal leen ci tawféex ba li ngeen di wut ngeen am ko wax dëgg yàlla sant na bu baax a baax a baax a baax ndax it ni ko sëñ ñebe waxee léegi rek weeru koor lañ nekk te koor ku ne xam na li mu làmboo ci ay coono ak xiif beeg mar bi waaye terewul ngeen mën ngeen a ñëw dugg ci dëkk ba mu yegg te du ngeen fi ñëw waaye li ngeen def dafa rafet xam ngeen ni kilifa la moo yilif murit yi ci dëkk bi mu teewaaleel sax jullit yëpp ndax sëñ bi moom ñëpp la fi nekkal kon mi ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla suñu borom dafa leen jàmm dafa leen tawfeex ay tuub bu baax ci kàddu yi naa kon sant rek jërë ngeen jëf yal na yàlla doon tawfeex maanaam nit du weddi boppam li nu wax maa ko wax waaw te it nangu nañ ko bu baax sëñ ñebe li mu wax maa ko wax Seydina Aboubacar mi muy sëñ Babacar moom it li mu wax it maa ko wax kon nag li ci am solo rek mooy sëñ Moussa dafa waxoon ne xaw ma ku ma bëgg waaye xam naa ku ma fekk Taïf waaye ñu ne nag amuñu lu dul barabu sëñ Tuubaa bi waaw barab bi kat mooy lépp ci noonu kon nag nañu bàyyi xel ne lu mën a doon lu ne na ngeen ñu sóoraaleel barab bi rek waaw ndax it loolu rek moo ci am solo loola it moo waral ma génn maanaam pour mën a daj ak yéen génne taalibe yëpp ñu génn taxaw fekk leen fi ndax nit moom amul lu mu mën a terale doomu aadama lu dul jëmmam waaw buñ leen terale woon leneen du am solo waaye jëmm ji moom mooy li am solo te moo tax nag ñun taalibe yëpp nu génnaat toog dalal nañ leen ngir ñaar dalal nañ leen ngir sëñ Moustapha ndax sëñ Moustapha kat nawle la ci noonu waaye doon koo xam ne it bay na waaram ci lislaam ca doxal na ko it bu mat sëkk waaye dalal nañ leen ngir ne gan gu ñëw ci yow it war nga koo dalal xam ni nga koy yeewee ci lépp lu mën ci doon waaye daal nañu bàyyi xel ne dëkk barab bii buqatul mubaarak la muy pàkk bu nu barkeel la lu fi nit sàkku ca muy dëgg ci yow sama borom jox la ko ci lépp lu mën ci doon waaw loolu nag mooy li ci am solo lépp lu mën a doon la ñuy doxan rek kon nag ñu koy def ndax ñun moom sëñ Tuubaa lañ tooge ci fii nii kon nag lépp lu mën ci doon ndax tey jii benn gestee gis nañ ci sunuy waa kër ñu ngi ci maa ngi leen di tooñ léegi nii waaye li ci am solo rek ndax ñoom ñoo yoroon organisation bi lii nii kon lii ñu nekkit maanaam ñu ngi leen ci encouragé bu baax di leen ñaanal suñu borom sàmm leen waaye ginnaaw ay ndaw lañu nag ñoo ngi leen di dénkaat nag bu baax yar ak i teggin ndax moom mooy lépp ci réew mi nag tàmbali na ci disparaître ci yar ak i teggin ndax ku ne am nga sañ-sañu léegi sa télévision wala sa portable bi am nga sañ-sañu wax lu la ci neex ca loolu nag musiba la saa su amee nanu bàyyi xel ne kat ñun fi ne nii pays de dialogue la lépp lu ñu am lu ne ci dialogue rek lañ ko amee mooy waxtaan ba déggoo ci lépp lu mën ci doon loolu nag saa suñ ko dindee teg ne nañu bàyyi xel ne ñun duñu ñor mukk bu ñu tàmbalee roy rek dañuy xam tubaab nag dafa ñor keneen dafa ñor waaye ñun moom suñu duggee ci cin li rek xam kon moo tax nag nañu yem fi ñu war a yem mooy lan fonk suñ kilifa yi ca tax góorgóorlu ci suñ kéem lay kàttan man kat loolu rek laa am loo xam ne lu mën a doon lu ne ku mën a doon ku ne daal la nga ñu fonkal na nga ñu fonkal li nga xam ne suñ cosaani maam la ñu ko fi bàyyil ku ñu ko fi bàyyil ku nekk ñu jàpp ci law li ñuy baax kon nag ñoo ngi sant bu baax di leen gërëm nag yal na yàlla sàmm te aar ñu bu baax a baax kontaan nañu bég nañu lool am nañu nekk ci biir waaye ñii nag ñooy ñi nga xam ne ndax comité d'organisation bi moo nekk nii moo ko yore sëñ moom moo jiite Kanzul Muqtadi moom mooy mboolem daayira yi fédération daayira yi yëpp yi nga xam ne ñoom ñooy daayira taalibe yi moom ñu moo ko jiite ñu nekk fi tey jii léegi nii ci kanam tuuti ñoom ñëpp am na chaque ngoon gu ne dafa am koñ bu aaye war a indi ay ndog loolu nag tey jii Wakana Haqqan ñoo ko aaye moo tax ñu ñëw ñu war a waaye nag sant nañ leen baax sëñ Baba yal na yàlla sàmm te doon ñu tawfeex bu baax yëf yaa ngi door di tàmbali noonu kon alhamdulilah rafet nañ ci njort bu baax a baax
zalika fadlullahi taala insha allah sum fadlan asi barke Seydina jërëjëf waay Touré yow ñu yonte woon sax naa def ça va bien ça fait longtemps gannaaw bi nga seetaane vidéo ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii ci commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati di nga ci jot